xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. li nga xam ne teg na leen ko wax dëgg na yàlla du groupe Futurs Médias donc moom mooy dund lii am na yeneen i seen yoo xam ne ñu ngi koy dund ci réew mi yeneen seen ñu ngi koy dugg lan moo tax chaque jour TFM lan moo tax chaque jour TFM ñooy yuuxu seen journaliste yi di jëfaru quoi di wax maanaam lan moo tax maanaam mënuñoo muñ comme seen yeneen chaîne télévision yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di réewum Sénégal. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu fas yéene ñëw def ab jàngat bu ndaw ci jëmm ji nga xam ne moom moo di Babacar Fall nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci réew mi di réewum Sénégal. man damay laajte di wax ne kii nga xam ne moom moo di Babacar Fall ak itam kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ana ban problème la ñu am ak kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba lépp loo xam ne xew na ci réew mi moo xam état moo jël dogalam moo xam lu manti doon rawatina kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan moo tax maanaam lu xew ci réew mi di réewum Sénégal ñu jël ko teg ko ci parti bi nga xam ne moom moo di parti Pastef malgré li nga xam ne moom moo di Pastef xeex na ba yegg ci li nga xam ne nag moom moo di pouvoir bi waaye itam fas yéene gouverne kii nga xam ne moom moo di Babacar Fall yëkkati na yile kàddu di wax na nag li nga xam ne jamono ji presse bi ñu ngi koy daal di dund ci ay jafe-jafe mu di impôt yi nga xam ne fayloo nañu leen ko pour li nga xam ne nag moom moo di Sénégal ndaxte yoon la ñi nga xam ne ñoom ñoo di presse bi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di réewum Sénégal fay impôt bu ko defee ñu mën a defal li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal waaye kii nga xam ne moom moo di Babacar Fall dafa jàpp ne lii nga xam ne mi ngi xew ci réew mi di réewum Sénégal du kenn ku dul waa Pastef rawatina ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bay wax na sax kii nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef dañoo bëgg ci li nga xam ne waa presse bi ñu ngi koy daal di dund ci ay jafe-jafe presse bi li ngeen di dund da ngeen a war a xam ne kenn tegu leen ko ku dul seen bopp ndax yéen a gën a xam ne Macky Sall du wéy di nekk ci li nga xam ne moom moo di réew mi di réewum Sénégal ndaxte kii nga xam ne moom moo di Senghor jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi Abdoulaye Wade jaar na fi Macky Sall bu fi ñëwee yéen war ngeen a xam xel ne ak nu manti demee Macky Sall dafiy jóge moo xam mu gaaw moo xam mu yeex dafiy jóge te tey jii gis ngeen li nga xam ne moom moo di conséquences yi lii dafay wane ne gouvernement bi nga xam ne moom moo fi nekkoon moo leen daa fayal li nga xam ne moom moo di seeni employé ndax dégg naa ko ci biir vidéo bi muy wax ne ñi nga xam ne ba tey li nga xam ne nag moom moo di groupe Futurs Médias tey la 25 novembre ba tey maanaam fuyuñ leen li nga xam ne nag moom moo di seeni salaire loolee kon dafay firndeel ne li nga xam ne daan ngeen ko fayee li nga xam ne nag moom moo di seen salaire du kenn ku dul état bi moo leen ko daan fay waaye itam gis nañu fi ay scandale yu bëri ci li nga xam ne xew na ci presse bi rawatina aide de la presse bi nga xam ne doon nañu ko amal di yëkkati ay 50 millions di ko jox ay benn télévision te jamono boobee ñi nga xam ne ñi ngi leen di jox aide de la presse boobu ameel nañu li nga xam ne nag moom moo di état bu Sénégal xaalis boo xam ne war nañ koo fay mu di ay impôts yoo xam ne war nañ koo fay état bi fayuñ leen ko ba noppi ñu yëkkati lu toll noonu ci alal di ko jox di leen ko jox teg ci itam tegal leen ci ay publicité yoo xam ne yeneeni seen télévision ñi ngi ci li nga xam ne moom moo di réewum Sénégal ci jamono boobu bu ci mel ne Walf Fadjri ak yeneeni seen yoo xam ne ñi ngi ci réew mi di réewum Sénégal te boobee jamono publicité yi nga xam ne groupe Futurs Médias TFM daana ko am yeneen télévision yi mënuñu ko am waaye itam te boobee jamono ku nekk koo gis mu jug animateur journaliste boo xam ne dañu koy diglu ñu ci ëpp koo ci mosaan a dégg maanaam dafay rêver dem fa nga xam ne moom moo di ca TFM lan mooy problème bi ba mënoo leen a fay seen salaire ba pare tourné waat di ko xëppaat ci li nga xam ne moom moo di état bi fi nekk te man li ma gën a metti mooy lépp loo xam ne dal na leen ñoom waa presse bi rawatina groupe Futurs Médias boobee nga xam ne ku ne xamoon na ne maanaam li rôle bi nga xam ne joué na ko ci diggante 2021 waaye itam ba 2024 bii nga xam ne ci la Diomaye jotee li nga xam ne moom moo di réew mi ak sale boulot yi nga xam ne dox na ci diggéem ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di état ba fi nekkoon di Macky Sall moo tax may laaj encore une fois Babacar Fall lan la ko Ousmane Sonko def lan la ko parti bii di Pastef def ba loo xam ne xew na ci réew mi moo xam côté bu mënti jugee dafay juxañ baaraamu tuuma kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko
mbaadu ne lim leen tëjal li nga xam ne nag moom moo di buntu bi parce que Ousmane Sonko ba mu ñëwee cëpp xeex moom la mu njëkk a visé moo di li nga xam ne moom moo di système bi te système bi de mbaadu ne da ngeen cee bokk moo tax maanaam saa bu nekk ngeen di dal ci kaw Ousmane Sonko loo xam ne yéen ca jamono ba nga xam ne ma ngay nekk ci opposition ba yéen a ngi dal ca kawam mu nekk ci gouvernement bi ngeen bëgg a continuer di dal ci kawam yéen bu fekkoon maanaam seen dal kawam gi ngeen maanaam bu fekkoon maanaam li ngeen xam ne yéen a ngi koy def ci kawam loo xam ne lu koy empêché la kon moom Ousmane Sonko du yegg si fii nga xam ne jamono jii yegg si na fi bay nekk li nga xam ne moom moo di premier ministre ginnaaw ba mu joxañee ne nañu fal ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag yéen li nga xam ne yéen waa presse bi yéen a ngi koy dund maanaam yéen a ko teg seen bopp ndax jàppoon ngeen ne kii di Macky Sall du fi jóge te da ngeen a war a continuer di fay li nga xam ne moom moo di impôt yi lay dëgg daal moo di képp koo xam ne war ngaa fay impôt da nga ko fay ba mu mat sëkk sénégalais yi baale wuñ li nga xam ne moom moo di impôt bi parce que ci la ñu war a defaree hôpitaux yi waaye itam defar ci li nga xam ne moom moo di tëli yi defar ci li nga xam ne moom moo di place publique yi nga xam ne sénégalais yi dañu koy soxlawoo ci seen dund kon nag maanaam lay dëgg moo di impôt yi nga xam ne teg nañ ko seen kaw képp koo xam ne fayoo ko dañoo war a tëj sa télévision loolu mooy dëgg parce que lii dafa yomb quoi maanaam mënoo continuer bëgg a nekk ci réew mi di liggéey ba noppi doo fay li nga xam ne moom moo di impôt jaaykatub caaf bi di fay impôt jaaykatub si déem bi di fay impôt ñooñu ñëpp di fay impôt yeneen place yi di fay impôt te lii nga xam ne teg na leen ko wax dëgg na yàlla du groupe Futurs Médias donc moom mooy dund lii am na yeneen i seen yoo xam ne ñu ngi koy dund ci réew mi yeneen seen ñu ngi koy dugg lan moo tax chaque jour TFM lan moo tax chaque jour TFM ñooy yuuxu seen journaliste yi di jëfaru quoi di wax maanaam lan moo tax maanaam mënuñoo muñ comme seen yeneen chaîne télévision yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di réewum Sénégal li nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund loolee la yeneen seen yi di dund kon lan moo tax à chaque fois kii nga xam ne moom moo di Babacar Fall di génn wala sax lenn ci groupe Futurs Médias yi di génn di yuuxu suñuy employé fayagul leen ca jamono boo xam ne jamono yi nga xam ne Macky Sall mi ngi fiy nekk képp koo gis ci wàllum journaliste moo xam chroniqueur ku manti doon dafay viser pour dem ci la nga xam ne moom mooy TFM kon yéen lan moo xew ci diggante bi ba ngeen am problème mu fay li nga xam ne moom moo di seen employé lan la. teg ci itam beneen question bi ma koy laaj moom Babacar Fall ban problème ak ban jafe-jafe la am ak kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko moom Babacar Fall ca dëgg-dëgg su réewut ak benn yoon kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté mi nga xam ne jamono ji yóbbu nañu garde à vue parce que yow benn nit saa bu nekk maanaam ngay xool la la neex la la saf jël ko di ko teg di ko teg ci kawam ay dañoo soxor rek lii. vraiment man Babacar Fall man yéem na ma quoi ci journaliste bu toll ne moom journaliste bu mag bu toll ne moom war a nekk fii di wax yii yéen kay li leen war mooy li nga xam ne teg nañ ko seen kaw mu di impôt yi nga xam ne yéen bu fekkoon maanaam dañ leen a maanaam liñ leen di waxal amul sax ngeen mën a wax waaye impôt yi nga xam ne teg nañ ko seen kaw yéen a ko def kon nag fay leen da ngeen di fay bu ko defee ñëpp nekk ci jàmm ngeen mën a continuer seenub liggéey boo leen fayul nag dañuy tëj seen yi donc parce que loolu mooy dëgg. mënoo nekk fii di liggéey di am li nga xam ne moom moo di say revenu ba noppi mënoo fay li nga xam ne moom moo di impôt loolu du yoon te du benn dëgg te ngeen jéem a fay seen employé yi bañ koo yaakaar ci li nga xam ne moom moo di état